Fari jiji ke jaajaat jaat kala kom taata ka karanga woli woli ka karanga kar afa afanu karanye taatu ka karang nalan jo he jang gumbo banu karang manu wolen si sa si soras mais pour lire c'est un problème wol ko kaliten wekto wekto non yo taata kala ko mburum quartier sauf insa agnolo ni mure lemo emisra na bu jabu yo mala dial sen al sen nu bu jabu yo ku ñi lak ni may be rek amu sew foku ba jamu sew a se a yaay seyda usas ni sabari u ngesa na wala ko ma fo parce que on a jabe kasanken tampulo mi tankanyami letu bana c'est pas important a parti jat angole mi di proposition ba angole ma ngesu la amuse bare école sinde na proposé la man ku ñila wala buru mu lekora ka karanga male ñu ya ñam ba usa sam e cha mère usa 30000 francs be baje ñaa usa de yo le bajo ngeneenu sen wala u jikera wala mistra senem no abaju volonté manane ñi fane benel mba ni benel mi manu benna usa fa mbaja usa mais ñi be baje heure usa na manu usa utama la ñaa 30000 at bajalo parce que ñu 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 teñ teñ be nga raw ano doré u chamalo flé nga 30000 bon flé nga sa 15000 sana lemno mbaja sen ampo ampo nak yo wal wala ko wa mo kané ngéné nu sen wala mi sera é prénom no sen wala ñoo jikara dé bon volonté aw kané bédé mi waja bédé mi tay a bé toko kanyo yimal ci am yo fu nga rendu décision ke man ma ja u ba ja salaire ñu bëssena aw sag fan ba jalo ba wasantalo aw sag ba ngal ko wax ka ci ci ko ba ja aw sag yo ngi beere ko sagi jam tax mu yakara aw sa be reere 40000 francs at badialo aya u jabe 50 be 60 ti kere parce que bo wajan an lego no lego prier su ken na on titi ah bon ni se ba dakar da ha jone le jone gi cham reñe ma ni gene ya de bon volonté wala am sera wala prelum baji volonté ni aké fana ni fi ben wili yu mo tiama be tok yo bo ni bamba sun ken baba jaw sa sa ni de ngarlo ideo me ideum ta te de yo joka jo wala ko di wul les responsable car babe mon mi to ku jamo fare to nge nu on ko ta te reño ngi yarbe maraw sa sa u sa sa ba mtd ka meuna jo reño nge vie ya na jawlo jaw reño nge fria na jawlo jaw reño nge ku lan ku lengi no li bebe lemuk ban woli ma ya a senegal a sanke ndaw be rek nga rafo ku hekul man jaw ku lan ku jaw ku kan delegation ko maleni pour yaay ku ja ku juk encore ba nané fa ngon nga be ka sel livre nak fa na jébé to nga na la ñëngëru tolof tolof fa sola kando na man ma ndia mé non man aw sa sa mo lu kesso ra aw sa sa la ngi est-ce que mon war mu kanora ano sa na mu manji am man bur nga barbe jaay be sinda la wala manjora manjor ñaw la kanja wala manjor ta reuri wala dam ngola manjor or ta be ja kon c'est une catastrophe man la ka jaay kum kum nona lu la ñaw jaaw be ke négocier ku ke kan manje kan manta manjora manjor sun kenen aw sa sa titi man titi fana kandi ku ñi la ko lu li te ka karanga il faut man jiram binu li wul fangul solo solo man ku ñi la ko lu ku karang parce que ma ñama alcorane e pele pele bi te barangi law nya wuli na man ka nya afriya a jaw ja ko vie yokku mi ku jaw bebo kan delegation ku jaw ku ju ko ana na na convaincre mara ngi be kan de poser mbo mo kan taate ko ba jimeno re ko dume o bari mulo o me nano tata tan la ko dañ nano fok ba comité ban comité wayne ne parent d'élève yo uma amantum lay ngak la bay ko ke de fok ba comité les ba comité kanja comité o moña kama ye jebe ka yan manje ye jebe ka jetum bro kana may jetume o moña kar a lero ona mama na man délégation ya jaw me djuko mi ku traité bo en silence di bu ko di o mamu kam man ak jeda encore o ma balagne ra babal mo lu boba jar reer ji moko c'est que sanken woli na ma mera rek nya sek o lo mi tate o la ko re ma teñe ma soumé nu doj nu tuken e ngé sé ko re nu tuken sek an ngeen ni la lo ndaka tate ni ñoko lo parent d'élève de yara emisraire
ñaar ak jaat mar o kanjaaw para 40 100 parents d'élèves l'héro badi te président parents d'élèves badi to no sam essay ko ku denja ko no kando man dang ko mam baj wuli ko karak mlay ngone kam nagge dang ko kare nu perd mais kure bo bokku sa sa kapare mi mo e kure na man o sa sam ci da rek ñaar moy fokk manu benena rewo kagna ko lola fokk benena kagna ak rewo di kap kap kaportem volonté mar ko panku benen ko sa sa uju kali manku benen kanja panu est-ce que pare ngone lité budgeta 30,000 di 20,000 francs de pour toujours bouké yan manje pe ngolen manu kana budgeta aje mbenge so sa sa amagn mara est-ce que dimoko yone pc no 50,000 francs par mois parce que nankou jambe du ko lay baba ko proposer ko ko je bekande ci force so ni na d'accord ya en fait kad bi mena carré comité di programmation la sans courir gol nané o leta a talibé ara amoro offense yo na régulier rek yo tata man jam té kad bi mena comité yonem yey yana mo rendé régué bu nga nak yalla ne bu ngeena di coussas kamé nga ke pour mi yonem o karang bébé sem 2 ñu jox passé examen ay djégun to examen ay ko kané era déjà bi entrant 6e bi ñona oy yo na mangtum jiji mo kané bié ñu fria na jawlon ka jawké insaw di téñi yo wara ko fria né non ñu yëkënul yëkën né non fria ñu yëkënul yëkën dé di nga ngaré man jëlu discours sol muy convaincul taa gi ban lu lan land bu sonal wélem aw sa saw ngénenu kana budget 50,000 d'accord mana ñoro la garan alcorane a participé 50,000 50,000 francs ngay ana participé mara ñoro mana karan alcorane na mañ mar ba raji bëmb ak na ba jaa ñoro añ la wala bra le collay yara arabe wa njam sa rek nya fang ngi finki ma proposer neno enja mo ku yolo parce que ni jaja be fu ñom fuuri baba ana arege manti ku ñololi kon l'école babe est tante non dak ngi mal je ngolen be kam ore nak neni joni ku yolo wal fanta mo ro ku ngi la kololi l'école parce que ngi rega fo est ce ñam parce que jow la ko ma ri riom ri parce que ku ñi la ku ngi exam ku ñi la ku ngi ko mbal l'école ko ne la ngi bu kana ku kenu ma neno ngi u bana photo ta sere neni ji fasora neni ji fasora ku wal fanta mo ro ku ngi la kololi ma l'école funa furi mi ni rambo ta se muti jabe tangé mi je kiku ku ngila ku ma ku ja ku lekol ja ko i jojo na fay parce que letu ngolen kadom kadom mam bi dakar ngi be ka sanken dakar miw jone miw di kankama miw di kankama nya woli waren non woli bamban ngi egaptene wani je nya be regule wari di man jaw re ganaw na kankana ne temo parce que ni re gore fotate aba aba wona mang mi angi lembalenu ajo man karanga babe parce que ni won français ci mi rek fo neni jibe kan jibe kan jati jibe kan kajom bu ka kok bokungi la kuti kok bokungi la pan ku joku karangi o mais hadim na devancer devancer beaucoup la tamol la ngelo be ka karanga ko sey anange ingi nya ka ma ko rembo ni ka betel ikat furi af mi ko ken faraf mo bi chama ngi lembo ma lekol ma bi la langi no ma la na rok ma sa zero leti kan na ne mo le tangol parce que dangam nangay jaal sini no do dinante ngi be ragu wul nu yoyo parce que ni le fossé que de là wali enja mi be ka continuer mbu sanke na jata taw bana vous allez négocier les gens kadi bi do encore be ka yokino wali wali ka faso ne ngi sey dero di je tanku ngi la ko batanga man ko kara eh yu ko problème ba o kara o no so mo no parce que uja jaw di ke jak uja jaw di ke jak kan kan ka juti an o français ka jutu ko ne me kayma bra le 5 na wala 5 na da sumu bana dudu samsidi dia da jiri dakar exam ni sena parce que dia da jiri dakar jidi wonku moy tafay kambonya ko di punyo ma ngi negocier bi di won ko li be ka negocier ngi sena ngi ne ragu ragi ban ta te mi rege wonya ma anu sa da dan ka sa kola parce que ranu ngene tonge 5 no yar arabe ni ko be wonya angi lu mbo ngi insa en ja mi be la be ka negocier buka ma mi kulenu ro be ka fay ku ngi la ku be ka 40 tangem boku je be pure tangé man ku jabe école air france bu de ku je be jaw banu san pana puto sum da re mité ni la yanyo bulé pana da karang a porte bulé a karang jaw bulé ba ba pura da karang du france bu de inshallah ma bare ko je ma ko yiko ne kan tangé ne pure en po je ma ko na kine a karang nya ta tuja yo ni je nya be regulé da ki ji galé no li de mo mi jobe ko yoki no li han mo jobe ko yoki no li parce que wanjo ni ko yoki no li
sem sidi di dudu jirin ja dakar du ko lan ko jabe kamana ni ak tafay bu ko ko palo liko flak wolu jere be kangule yokone yokone ha anani ja haram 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 di islam waere ge ni haram haram aw nya yone muama yiban ja jidan yon kulodi ma jone umare gutumo ande lema tafal am kare som ah indi jabe karo batangole ni ngi amsan amu tafa am bo kare som anya kaparan Vie nane buko kura gutumo wurle no dana ka vie nane buko kura gutumo ukana ma buko bonu ya yoko di akila fango gira go ma di woni noni bamban woni fango no haram haram wol fanu woli wol kangolen tin kakaranga fan kalang deri kunyolol kawol bonu nya kakara fan kujo kujum fatile mo seli bamban ni rada to tino mo ke mo montom manji kasena daga yona muy na rek daga woli mo monu jontore mo mom mari problème yoy ku dantang rek mais na manji kasena buka moko kasem dakar yoyem na ñe dakar dakar section ataté wala assemblée wala jale be sof wonu sof am taté dakar waku jambe kan c'est tout wala avec a créé panel yari école arabe manji panel akilia lenga fulofu ja wonu nga sa responsable lan manje kabo kami di panel et tout annonce en wanu badjumi be chamé emusew ñu boñu ak kemé no badjé 1000 francs no badjé no kanwo wuli da ka ko cotiser be jaata musew chaque mois ay 5000 francs be mati l'école ya musew même en ko caractère na yow jup jami rek mo parce que manje de e wonkay ana o bere go senure mais wala kanale di panel ay ko kana ja ko créer ja panel yari yewla tout yari be enday manji intégro li rodi en cotisation ngandi kanena man kan ende yakun ingi pare bende inga numero ami je wewwe kurel fa nga fke ja ngi bu ñu kurel be ca même so ko ba mare aje be ka wakena kenday mu ba ja solution man bu kurel ta voilà be 5 minutes jikop 5 minutes bana jaan jaw selio mam bana jaan faso nu la ha ko ne u jaw juk aba be kande ak ñu la nané c'est gratuit bi réw free amana jawlo gidante ndax free amana jawlo ni joy ngartaté free man ja beri sec u jawtu di free u jawtu ngi di free kébré ñu joy ja beri sec parce que c'est lui le président des parents d'élèves on ne peut pas le devancer man jaw rek sec nané né tangol na jaw man jawul ku gaba abanane d'accord ni yink dakar rek yi abanane d'accord mais à saint-oli néna djébé kakaran kuñu la man lakobo dé na buñ la oustaz manajo adérimu set nanam aw sasa na jallo djé manu lakoto di bulana bululi néni ah wala babé u ta mérita oustaz dakar ku ta mé ma oustaz wala be kan kar dakar konda e gi ngaro ko mu ma senot fu nak nu manja bu mu dalem be ka sanken dio mais na ni ngi kum dakar ne kengo d'abord neno aw butu mbunu mang mam bulu chami mensuellement na ne 22500 flen sul si bakir dis ke me fto on ne sou janten di janten jomnya yo di kone nan nani kum dakar kone lef mo len ku chamu puisque wan ku cotiser mensuellement ça va aller jusqu'à entre 7000 et 8000 est-ce que nous danda donc il faut pan baj difficulté yare cham aw sasa neno nu danjam nani man lan jow reñong tande de man insa rek nya abana mo ma tak tangalo mi divergence di aba président des parents d'élèves yone mangou mais continue parce que kusumut ko reset adam panou rek mal gel les cas fort on est là be ka donel parce que kusumenda reset pas accepté il a enseigné bo ba école yone oudé be ka enseigné bo ba ci parents d'élèves ça n'existe pas Grégory kama nen ware muto onane bukana kujoje kunyila abe ka joje nori funa fe il faut que l'enseignant soit présent manou do djeng kunyila mais walé to djabe ka djeng kunyila bu c'est pas possible
yoy la ko bo nya yo kanne man kanna me nya nye wala tunu jama jam ibu jam yenu kulifa nye gidan dam tu wabadi gidan dam tu wabadi man dawor men en da no kapun konto antru muyu baba di ande bi di arab parce que ko kon ku mimik di aba di tafa di fatu boja et à capun conto di muyu man vous insistez toujours on n'aura pas d'enseignant un deuxièmement même si di bana rek nya 40000 50000 60000 di rek mal genam let gi ngon len il faut dire la vérité c'est pas etam yeuf na fakon mais fleng on fleng il faut que sen si lu ngel ci gaba muy joju bo betam loi bet et passe be furi be ka cotiser ber gamu ene man gere gagna nous la nous prenne 50000 francs. Si on a ça, c'est bien. Parce que difficulté, hier, il y a 50 000 chaque mois, il y a un peu de parce qu'il y a un peu de par mois. 7 000, 8 000, nous cotisons par mois. Mambo y a un enseignant, 50 000, fulenga. A un peu de temps. Il y a un écart, Mambo y a une solution hier, parce qu'il y a un peu de o dere na kiné agir be djow ko logé djow be ngir o sa tan ma djawé ngé sotana djébé kala ko bab tout problème sa kliya mo kané yo solution alternative yana ma pay ngoné né résoudre le problème aba wona la bel rap rap bu djum no seno eh mo kané nya kom djow djow bo mom mom bi ak teñi mom mom nya wala ngé solution yi ké c'est tout mais yoy kané bu kané ku djien ana waré soukey u badjaré lo pan fangen man yomboé et à nos sans on a yéné yéné rap bu kan ko yéné parce que nané ka karam ko ñil tam bu kan ko yéné du ko ser mais sinon ay 60000 bobo et que c'est dakar la ko lul nak ngol nu tek ça va pas aller quand day baje ko ngi la ka sona ma karanga ka quran bul fiñ ci bon badjaw sa sa ndiaré ni nya woli nu langa no langa nu sammi wu dakar bu tumbu ji ngolé mi par fuleng di rambel lul mam bu lu organiser mo ko par anosan titement tite pankan keme pankan 1000 francs nous sen on a sa sa angolen u badja u sa sa wul sta uté uté da mura wul nu fam fam ke pri nu u sa sa yo bekar bu ñu naro aw sa sa me bu tu mëna rek ani ri ngarlo lay na le 22500 malé lémo nga bon ma mbeur canal 13000 francs par mois ak je paye instamment ou balo ou bokka ci canal ci dañ paré malen ni tekkon tay ngi dem bi tan ngeen di ngeureup di wala ndi ani de ni di monal ma sa sa bon lu bonaw sa malen di sabar way waf lolo di ka lola di téré mbu won kora d'accord ko ko ba ku ñu di ku sof wali bu ken fan prene fan dakar bam prene ko parce que nuju takuma wayom baaw doku ket takuma wayom baaw doku ket est ce que di mama demi sera kané mi ngi yo deba yo na pour ngam bana aw ko parce que mama eh mo ñew me jor jay rim di ñew ko amé raw fena ñew kay mo le di amé raw ari am baagi ba ñi ci bo nido ñi ko yaakaare bi gite aw no ne ka karanga ka taate kara fa kara ende kara ka buno la kan karanga jangé ci ci jaar ni buno salpana ni buno ni buno sefe ni buno tutte est ce que pidjo ka dem bobo be yo yo tono di bu meuna bi mi wu yele mi di safari wul ñangé billah wallahi wul na ñon ta do ne pink ideele li yana yey dakar tanja di ne plein plein 15000 di mo le ne di regulu banja point baña diregul ay wuri jembe ka contacté ak ma tinu sa a parandé lé d'accord yo na pelu lan mon père homé na fulan mi dakar ou géré babé di niveau eh yo ñélo bé bamban oustaz ngé mi na kar biñu na di ñass oustaz wolu la ñabé dakar o rayo ñaat pan kan évaluation man mañ bonu ngone no bonlu mambi wal nom di complété di voilà c'est voilà voilà bé ko c'est dit voilà néné eh ñewani jembe lay bu gëna kandom tata ba jana mama yo mu ji soji juko ba fa yo mu jebe juko ba ma ba fa na ne mo ne de lo apre mo di ji juko ah yo apre non ne yo mam bi ji juko na mam mo da chef in minute de asan juko ma ñoy ñembe lay bu kana ko ne yey di bu ka passé mi sun ken na man jaw na tate malen o juja wala tate jaat nu kana ka kara ngaw ke di ka duwo rek
c'est parce que non les mambi ou kana foko na man kuni fana kam c'est pas lemo yipe nu basa babe ou le tora ya o yo ya mo wolu jumto Dakar pratiquement la majorité mutana ta jumto di fati aba na man ibwa san kenya pour ja on ibwa rek buli wonem e ka fay fonctionnaire kam ke kere ka aba kuti o kukro une minute e ka fay ne jummi tak malami no ne man fana tire rek ka fay donc bukana ka ci la jaati nge mo du me atay ma tay be camp la nga sa jimbe kané ma ngolé langelo mais jak mo nge sa planète imam bi nya adjaw parce que o nya ngolé talo wi ki nya solution nge yati sunken il fallait man aba jo nana ananu manjami man na kor mais quand ton ka jimbe e kané mambande ko ko warantu momodou na mo man ananu man ju num man tan ala di manande aw la tu waran o ba problème dio menam yakum e kané fuñeri gi ngess man jela be kané beaucoup ampay ne rolok de misray bi ben na jimé wala focalo lemo bu kané wala be kat yi ja no man mati ende quelques secondes yo ibu menam kuni fana kat yi misray maléni koku ko contact ni sugué il faut pas man ou pousser à di côté ki la no ñu ka jamo roké ngi sama ndé la mbé kané mawla tu u kana fako ngi ndé ngi dako ci ngi sama ndé mbé kanno kello ma kru dé ka fa bare ja ko di juk mo ko jé mu mo man ci katango ji wala be jo ala sek wala ko ko ngi ra gu fok bakka jé sa bari mom bu ka ko ko non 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 ana ja ko wala